waaw tey taxaw seetlu bi lan rek mooy affaire Pape Alé Niang waa gis nañ journaliste yi ak ñenn ñi nga xam ne si Sénégal yi société civile ak yooyu génn nañ taxaw pour manifester xam ne ni ñu tëyee Pape Alé Niang du yoon. waaw c'est normal nag journaliste surtout journaliste yi parce que ku ko xeexul tey ëllëg di nga nekk victime si affaire yi parce que nguur gi ñu nekkal nii ku ko wax lay bañ waaw ñoom lañuy def waaye ku ko wax la ñuy bañ léegi nag ku leen di wax dëgg nañ fexe ñu la jéem a faagaagalee kon nag il faut que yéen journalistes yi ak ñu mel ni ñeen ngeen taxaw défendre lii kon ni ko Pape Alé Niang defee woon ci Madiambal Diagne Pape Alé Niang bi Macky Sall amee problème ak Laye Wade taxaw na ci comme ni mu ci doon taxawee comme ni muy def tey noonu la doon Macky Sall ak ay ñooñam ñu ngi fexe nuñ ko faagalee balaa dem waa bis ñëw mondial bi rek di ñaan Sénégal yàlla na ko yàlla may am jëkkaat mais dégg nañu ne Sadio Mané nañ koy maintenir ñu ko changé waaw c'est normal mais mën na nekk seen gëm-gëm mais man dama am part personnelle quoi pour man loolu affaire football la quoi nekkul ni kii day blessé dañ koy maintenir ndax affaire colère wala affaire sentiment déedéet football ak blessure ñoo ànd boo mënee dem da ngay dem boo mënul dem comme ni ko Krépin Diatta defee woon ci CAN bi football ne éliminatoire yi mais yàlla dogal na mu blessé dem mënut a dem CAN kon dañ ko remplacer keneen en même temps Sadio Mané mënul dem dañ ko remplacer parce que yàlla mën na dem ba ci biir yàlla def ndogal keneen blessé te bu boobaa day am difficulté football daal boo mënee football boo mënul tamit kiiwal ñu ngi koy ñaanal nag yàlla may ko wér bu baax a baax a baax jërë ngeen